nga jël bis bu màgg bi jox na ci ndigal ñu di ko taxee fii ci sa kër gi nga xam ni liggéeyal yàlla dong moo la fi bàyyi kon ñoom nee nañ seen xol sedd na bu baax li nga leen defalit xam nañ ko li nga xam ne nag mooy seen bëgg-bëgg mooy feddali seenu laxasaay yokkat seen pëstéef ba nga xam ne lépp luy sëg bëgg ñu mën caa def lu kawe seen njort ndax mooy seen yitte ñoo ngi ñaanit suñu borom mu guddal sa fan wi lool wéral la lool ba liggéey bii nga nekk nga am ci ndam lu kawe lool ci nu ànd ko ak yow ci nu dajeek tawféexi Sëriñ Tuubaa ak ngërëmam ndax ñoom ñii dey muy ñi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi fi teewul kenn ku ne def na yitte ju mat sëkk ngir bis bii ñu am ci liñ ci bëgg joxe nañ ci seen xel joxe nañ ci seen doole def nañ ci seenu ñaq te lépp rek liñ ci jublu mooy jëmmal ndigal li nga leen jox ndax xam nañ ni njariñ rek nga leen yéene ñoom wax ji muy gudd muy gàtt yépp kàddu cant rekk la seen xol sedd na lool ñoo ngi santit sa njabootu bopp gi nekk ci kër gi muy soxna yi ak njaboot gi yépp taxawaay bi tàmbali nañ ko laata bis bi di santit dëkkandoo yi nga xam ni ñoo doon jàpp ci toggi xéewal yi muy jigéen ñi ñoom itam ñoo ngi leen sant bu baax a baax duñ ci ñàkk a tudd ku mel ni soxna Ami ak yaabu sa gajaga seen yaafaati gajaga seen taxawaay rafet na lool ndax dañ koo ànd ak ñun ñëpp waawaañ wi buñ ci jiitalee soxna Kebe rek dana matale ñëpp waaye ñoo ngi lay seereel ni daal sa soppe yëpp ak sa taalibe ak sa bokk yi yëpp de def nañ seen kemtalaay kàttan ngir bis bi ñu am ci ndam muy ñi nekk ci réew mi ak ñi nekkul ci réew mi ñoo ngi ñaan daal suñu borom lii nga xam ne moom nga nu yéene ñu def yàlla defal na tawfeex ban jot ci li ñu bëgg a wax lépp sunu kàddu lott na ci ñu jotal ko waaye mbooloo mi yépp ñoo ngi lay sant ca di la ñaanal cay sàkku it nga ñaanal leen suñu borom guddal seen fan wéral leen yokk seeni xéewal ba liñ bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ñu defe ko lu kawe seen njort asalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum mbooloo mi sëriñ bi nee na mu ngi leen sant bu baax ndax lii ngeen def liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ndigal li day ndigalul Sëriñ Tuubaa nee na ngir romb buntu kër yi yu bari ñëw defe ko ci buntu kër ci këram gii nee na kon loolu am na cant gum leen war a cant yéen itam nee na mu ngi leen ñaanal lépp lu Sëriñ Tuubaa dige yàlla bu leen ci kenn ëppale ci guddi gii nee na ndax dafa wax ni nee na màggal guddi gii nee na ku ko def nee na danga mel ni ku fekke woon Badar nee na loolu nag doy na sëkk ndax Badar mooy événement bi gën a rëy ci yoonu lislaam nee na ndax mboolem saxaaba yi nga xam ne dañoo ànd nag yonent bi nee na dañ daa joxe ñi fekke woon Badar ñu doon kilifa yi ñépp ñu fonk leen lool nee na kon nag bu waxee ni ku def nàngam
mel nga ni ku fekke woon Badar nee na loolu tawfiq féetewu ko kaw nee na yàlla na suñu borom gën a dolli bu baax nee na defal nu ndimbal ca defal nu mucc ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf sëriñ bi sant na leen bu baax a baax nee na yàlla na suñu borom defal ndimbal defal nu tawfeex defal nu mucc ak xéewal ci barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf tàll leen loxo yi. آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين آمين يا رب ñuy ñaan ngeen jàppale ñu tekki baat